Bienvenue sur la chaîne YouTube Seydina Aliou Sen. N'hésitez pas à vous abonner et à activer la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos prochaines vidéos. Salam. mbokk nag bi nga xamante ni yàlla may na ñu wër ak tàll ñu sant ko ci ñu ñëwoon fi daaw yàlla dogal ñu ñëwaat fenn te waxtu yàlla diggante daaw ak ren ak cant rek la ñu nekk ndax yëpp rek la ñu gis Serigne Cheikh Ndigal Sène nag mi nga xamante ni luñ jiin njaay ci lii ñuy wax ak di ko jëf moom mooy njaay ginnaaw yàlla mi ñu bind te diggoon ñëpp ak nabi Moustapha mi ngi jëlante bu tëdd bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xamante ni li mu wax ci xeetu séeréer yaakaar na am benn xeet boo xamante ni wax na ndax li tax ñu war a gën a sant tey bokk na ci bu fekkee dégg nga ci alxuraan des fois ngay dégg ñuy wax ne kenn war a toog kenn war a jaamu kenn ñëpp daal dañoo war a màbb rek jubaloo fexee jëm fa yàlla waaye loolu man mënuma koo nangu ndax yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk a weddi nabil Moustapha weddi ko Cheikh Serigne Touba Xaadimu Rasuul weddi ko man Cheikh Fall Bab nu muy weddi ko te kenn bu nekk fi mu ko weddee dinaa leen ko wax ndax yàlla moo ni wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi liyubayyina lahum fa yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa wa huwal aziizul hakiim nee na xeet bu nekk daal danaa yónni ca ñoom kay wax ak ñoom seen làkk kon ba mu waxee loolu kay boobu la mu jëg mënta ñàkk boobu la ab yonent mënta ñàkk boobu la ab sëriñ mënta ñàkk boobu la ab wëliyu mënta ñàkk boobu la ab musaman mënta ñàkk kon nag na kenn ku ne xam ne ba yonent yi ñëwee il faut ñu am xaatimu nabi wa imaamul mursal kooku mooy nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye itam jàmbaar yi di Serigne Touba Xaadimu Rasuul kooku kenn ku ne xam na ne mënta ñàkk ci xeetu ni ko yàlla dogale ci xeetu olof ak xeet yépp ñu ñëwee ñi juum dëgg dañoo xaw a réer ci Sëñ Touba ni ñu xaw a réer si moom mooy lan bi ñu jëlee Sëñ Touba rek def ko personne seule boo xamante ne moom benn nit rek la war a doon maanaam dootul am ci beneen xeet boobu rek la nit ñi juum waaye boo xoolee dëgg da nga xam ne Sëñ Touba mooy nag sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee beneen xeet ku fa demit nga xam ne tur Sëñ Touba la Sëriñ Touba nag waa ji jum ba jum dëkk mooy ki jël tur wi dëkkale ko fenn te jëlul waa ji li mu doon dëkk partagé ko partout Sëriñ Touba mooy Alaaji Maalik mooy Limaamu Laay mooy Baay Ñas mooy ñëpp ñi baax ñëpp Sëriñ Touba ki jum nag ba jum mooy ki jël tur bi ñu waxoon ne sëriñ ba ca Touba ni kooku rek moo war a mën a am li mu fi defoon dootul am lu mu fi defoon dara dootu fi dem kooku rek nag moo jub bi yàlla waxee ne wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi liyubayyina lahum fa yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa wa huwal aziizul hakiim boobu la yónni nabi Moustapha muy imaamul mursal dolli yéenuwaat ay Alaaji Maalik maam Limaamu Laay ainsi de suite indi Serigne Touba nag Xaadimu Rasuul mu mbambastal nag
nit da ngay xool maanaam kii bale ak kii lay dañoo wuute ki yore baleem rek ñëw bale dem ak ki yore tameem ñëw lay ëtt bi ba ëtt bi dem kan moo gën a set leen ki lay moo gën a set leen sëñ Tuubaa nag moo lay ñi fi jaar dañoo bale woon parce que am na genre tilimaay boo xamante ne kenn mënu koo lay parce que boo tibbee rek tamit bi day fees ak tilimaay waaye ñoom Alaaji Maalik ak yeneen yonent yi dañoo bale sëñ Tuubaa ñëw lay suuf si sëñ foofu la wax ne moo tax ñun xeetu séeréer yi nga xamante ne ñoo fi gënoon a mujj bi maam Cheikh Rafal Babul Mouridine maam Cheikh Rafal Babul Mouridine bi mu waxee jërëjëf maam Cheikh Rafal Babul Mouridine bi mu waxee ne góor jëpp ci góor góor jëpp ci góor góor jëpp ci yàlla séeréer yi dañ koo waxoon te ni ko maam Cheikh waxee ñoom saytaane gañe na leen gañe bu toll ni ñoom mënuñ ko naan parce que kenn ku ne dégg nga séeréer yi buñ demoon ci seen mbaar yi ak seen mbuti yooyu li ñuy wax njuli yow mam nu ndam imbe na mën a jël bëcc ci yëpp ca dam na ku mbax mbaara dam na kalma kora dam na roog rooga yaa jama yaa loolu mooy li maam Cheikh na waxoon ne góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci yàlla ak boo ñi itam séeréer yi dañ ko yàggoon di wëñ te xamuñu wëñi googu ni ko yàlla wëñi mooy yonent yi dañoo jëkke ci diw ak diw ak diw ak diw ba ci xatimu nabi mooy Maamul Mursal loolu itam wali yi noonu lañ toftaloo ba ci nag Sëriñ Tuubaa ñoom ñépp bokkaloo Sëriñ Tuubaa taxaw ba Tuubaa ne dinaa ñëw ci Ngor ak Jigaan waxoon naa ko ci daaw newoon naa Ngor ak Jigaan bu doon pël kon ne du ko bànn gisuma ko dem Ngor ak Jigaan moom ñoo koy ñoo ngaa def ñoo ko yaate jam rek wala koy ci ak ñaan bàcc loolu mën na dem Ngor ak Jigaan kon Sëriñ Tuubaa bi mu waxee ne dinaa ñëw ci Ngor ak Jigaan boobu la ñu séeréer ñu war a xam ne gañe koo fi gis nag muy naan bu sëriñ association bu ñu fi mën a taxawal wala kuréel bu ñu fi mën a taxawal kenn ay ñëw taxaw ne bu ñu yaakaar kenn ñëwaat ne bu ñu yaakaar kenn ñëwaat ne bu ñu yaakaar kenn balaa ñoo mot juróomi nit ñu jàpp kenn si ñoom jiital ko kooku bu waxee ñu def bu dee ñu baax kon xam nga ne ak njiit moom mën ta ñàkk boobu nag la sëñ Ismaïla ñëwee ci xeetu séeréer parce que loolu mën ta ñàkk sëñ Tuubaa du wax ji dul am au plus tard day am moo tax ñun am nañ ñu baax ñëpp waaye li ñu war a gëm psychologiquement mooy Serigne Touba mu wér la ñu parce que du loo xamante ne sëñ Ismaïla moo feeñ ne man maay sëñ Touba du sëñ Cheikh Ndigal moo feeñ ne maay sa maam Cheikh Rafal Babou Mouride déedéet li nga xamante ne dañ la ko waxal avant ngay ñëw boo ñëwee boo bañee doon moom boo nangoo doon moom te maam Moussa Ka moo ko waxoon moo ne woon jël waar yama seen jasi yëpp di juuf yëpp di seen kaay leen wuñu Ahmadou Mbacké loolu kenn ku ne gis nga si téere bi ko maam Moussa Ka bi mu dépôt bi xam nga ni c'est des centaines des années boobu sëñ Ismaïla kenn xamul ne dana ñëw ci ceebu séeréer boobu kenn xamul ne sëñ Cheikh Ndigal dana ñëw ci ceebu séeréer kon nag ah li ñu am nii ak li ñu jàpp nii jar naa yaakaar te jar naa gëm ndax lu dib dëgg dees na ko signalé avant loolu di ñëw lu dib nan nag dees na ko wone avant kenn di ko xam pour nax ci doomu aadama te sëñ Cheikh Ndigal Sène man bu dul dara sax man mënoon naa koo gëme ci lu raar loo xamante ne mi ngi koy wax ay nitam te raar na lool li ngay dégg séeréer di ko wax ak ay nitam ki nga xam ne dafa taxaw ni képp ku jàpp sëñ Cheikh Ndigal ne sëñ Cheikh Ndigal moom sam sëriñ ci moom laa suuf def aslamtu nafsi li rabbil alamin ñu gis la ngay tux muy yamba wala ngay naan sanga wala ngay njaalo wala ngay sàcc wala ngay fen nee na yaa ma jàpp waaye jàppuma la adduna bi ñu nekk ak alaxira jay ñu jëm yomal xiyaamatul akbar ak koo mën a doon nag loo bëri la tey mooy yàlla doo jàpp ba sell doo julli doo nag asaka doo jaamu yàlla boo amee alal doo aji màkk ndax di def lu bon rek mooy sa rôle nee na boo ma jàppee it man jàppuma la boo ma sëriñoo it man taalibe woowu ma bu duloon dara yi maanaam dégg gii muy dund ak ñun jar naa tax ñu yaakaar bu dul baati bi jar naa tax ñu yaakaar parce que c'est rare tey li gën a bëri ci àdduna bi léegi mooy xaalis moo sonal ñu bëri
ak siiw moo sonal ñu bëri te lu ci nekk nag dafa amul sens parce que loo ci am te amoo yàlla na la leen ne bés dana taxaw nga rëcc da ngay xool tey Serigne Saliou Mbacké yàlla na yàlla doon leeram ak kaasam ci barke ba bi ñu fiy jóge di koy gis boromam subhanahu wa taala kan moo gis Serigne Saliou tere bay doxe ak ban ku ko gis kenn gisu ko lan moo tax dafay jël ndawam jox ko rabbana subhanahu wa taala jox ko nabi Moustapha jox ko yàlla suñu borom te yàlla moo ne képp ku ma jox sa ndaw ma yore la sa mag waaye gis nga sa képp ku fi jël sa ndaw jox ko xale yu jigéen ñi ak jox ko tubaab yi ak jox ko alal yi nga xamante ne kenn duñ ko suulaale boo moytuwul balaa ngaa màgg danañ la fàtte la nga amoon fàtte la nga doon wax te kenn dootu la fàtte ba keroog nga mën a jàmm ak kon loolu nga xamante ne mooy ak àdduna bi jar nañu xoolaat ko lool te gisuñ ci yàlla. avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk si ñi koy njëkk a jot jaajëf. من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبغي